wa assalamu alaykum warahmatullahi mbokki ma len di jaar benen yoon di len wacce ku nek ci yeen seen waccu way di ñaanal suñu khalifa cheikh mohammedul mahi ibrahim nias khadimul umma yalla may ko fa nu guddo gor geeram diko ñaanal imam cheikh tidiane ali cisse imam akbar diko ñaanal mbolem doomi baye mbolem muqaddam baye mbolem talibe baye mbolem soppe baye di jaaré ñepp di wacce ñepp seen waccu way di ñewal ci ben point di chaîne YouTube Mahdi Ibrahim amne mbok talibé bari dañ koy suivre plus de 117000 talibé bay diko suivre ci aduna bi nek chaîne bo xamné mi ngi actif depuis 2009 lu bari fekk ko fi nak manam baat yu bari manam baat yu youtubeur fi lako fekk publicité ci YouTube fi lako fekk monétiser ci YouTube fi lako fekk influenceur fi lako fekk manam chaîne yu bari jiddu nañ ci kanamam o xamné ma sha Allah yalla def sen ci ñom barké ak réussite bu bari téw nak ci lancer bu ñékkon mo suñu sey joggé ci lañu mësa nek ndax lool la olof day wax né képp ku wacc sa and bo dem fekk ko borom mom tok té yaakaar na né li ci baye mom bo ci nekké muy dëgg ci yow bo ci nekké rek nek ci ndax bo ci nekké rek amu sekene dang ci nga nek di nekkal yalla tab yonentam ak cheikh tidiane ya ngi deg molana cheikh ibrahim nias bi nga xamne moñu def luñ doon benen yon machallah di sante yalla ci resultat yi nga xamne chaîne bi amna ko te lol yep grâce à ñi nga xamne ñoko suivre tamit di setan ak na manti ko ak safo video yi nga xamne mo fa ne te video yi nak passé wol li lepp zikrullah la ay waxtanu baye la yo xamne ay mu def ci ay ziar la yi gamu la sira ci yunus sallallahu alayhi wasallam tafsiru qur'an maulana cheikh ibrahim nias ak zikaru zakari bu bari barke yi nga xamne ñi ngi ci peuy baye bi ak waxtanu borom tam xam yi nga xamne ñi ngi ci faydu bi ak ay archive yu bari yo xamne talibé baye biñ koy suivre wax deug fa né yalla danañ gëna yokko ci xam li nga xamne mom lañu nekk mu nekk chaîne bo xamne nak subir na lu bari mais sa su nekk rek day survivre deug la chaîne bi mi ngi tuddu Mahdi Ibrahim Nias avant c'était une chaîne personnel bo xamné dam fa doon denc ay vidéo mais tay résultat bi ci at bi 2022 bi li nga xamné mom la fournir moy li ngeen di gis ci web bi ni yaangi deg mu nek chaîne bu riche ci enseignement chaîne bu riche ci manam di deglu sikar bu dal bu neex di deglu tamit tafsir qur'an baye bu leer bo xamné bokoy deg rek deg njariñ ak lu bari lo xamne li ci nekk yeb dafa bari parce que chaîne bo xamne li ci nekk ci ay vidéo ëpp na 3000 vidéo parce que depuis 2009 ba légui ñaata at la bu nekkon chaîne business yaakaar na ne lu muy génné ci alal bari na lepp nak ak motivation biñ ci am ak liggéey bi nga xamne def nañ ko ci pendant des années té yalla rek tax ñi koy suivre nak depuis lor xam nañ ci lolu dara des milliers de personnes yo xamne ñi ci jarriñu ñi ci déglo seeni ci car ñi ci yoko ñi ci def lu né té bokku na ci seeni nga xamné tay boko suivre vidéo lu mu gudd parce que amnay vidéo yu xamné c'est des vidéos de 11 heures de temps té lépp nekk di waxtaanu baye wa lo xamné vraiment dama don tal ordinateur bi presque journée def mixage waxtaanu baye muy daw rek presque 11 heures vidéo bo xamné 11 heures la duré lepp nek waxtanu bay té lolou lepp ngir bégalé ko sama mbokk talibé pour ñu gëna mëna jërëño ci waxtanu bay rek la chaîne bi sen chaîne la ma sha Allah lepp sen kanam la maggé lepp nek di ñariñ du senu business du senu dara ndax def nako ba amul sa publicité vidéo lu mu gudd bo koy sétane do fa gis publicité lepp nak dañuy ñaan yalla liggéey bi yalla buñ ci mësa gis ñu bokk te yalla na yalla gëreem ci barke baye ci barke cheikh tidiane ci barke nabi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal ñepp di sax ci ñepp ñaan di ñaan yalla yalla daf ñi deg deg talibé baye xirin ci lu mu bëgg ak lu mu gëreem ci barke baye chaîne bengo sen chaîne la
ku fa abonné won demal abonné.